A'uzubillah. Bismillah, inna waliyallah. Assalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamualaikum wa rahmatullah. Mbokk yi ñoo ñëwaat rek fas yéene jox leen sirru ba am solo ci faju wolof, muy reen, lu jëm ci reen ak yu deme noonu, sunguf. waaye bii moom lu jëm ci meññet yi nga xam ne ñu ngi koy jëfandikoo di ko dunde, moo xam ca lañuy bay la, mu doon lu am solo loo xam ne képp koo xam ni jëfandikoo na ko, inshallah rabbi yàlla sunu borom daa def tawfeex ak wér moom dana ko am. bu ko defee sirru bi ñu joxe mooy sifa kulli daa yi lañ koy wooye, maanaam faj bépp jàngoro, bépp tawat, mooy faj bépp jàngoro, bépp tawat. mu doon lu am solo jëm ci nag ci wàllu fajum olof. dangay wut jar, bu ci nekk mën nga ci wut genn wàll libar. bisaab moom mën nga ci wut ab pot. xorompole ndik noonu, karité moom mën nga caa jënd njëgu $40 wala $20, 100 francs wala 200. suukar moom it tolloog genn wàll libar. lay nduur, yoo demee ci jaaykatu garab yi, wolof yi dan la ko jaay. daqaar nga wut ci ñaari dank. yi moo fi lim de képp koo xam ne boole nga leen, nga koy boole xooj ko, boo leen xoojee ca naan, wala bu la neexee it nga bu ci nekk nga def ko sunguf, maanaam xorompole nga fexe ba am sunguf sa, jar bisaab bi nga weer ko ba moo nga dëpp ko ba mokk. suukar nga wut ko, daqaar it noonu. daqaar soo mënul am sunguf si, man nga jël num tudati daqaar sax def naa nit ñi koy wol léegi di ko def sunguf. bu fekkee mënoo am sunguf si it mën nga fexe ba xolli, maanaam li bu dindi doom yi ngay dindi, fexe weer ko. soo ko weeree ba mu kii woo, soo ko dëbbee bu ko defee nga boole ko sunguf si. léegi bu ko defee nag ngay faral di ko boole kafe. boo ko mënta boole kafe tamit nga boole ko li ngay lekk, wala soit nga boole ko ak meew. saa yu naan meew nga tibb ñaari kuddu sotti ji. di ko jël par kuddu suba ak kuddu ngoon. soo ko defee daal ci kàttan suñu borom, waxtu wu ne saw yaram day sawar. day sawar bu pare ànd ak dëgër. nga yëg ak cawat ci sa bopp, waaye yëg ak wér gu matale sëkk ci sa bopp. mu doon lu am solo loo xam ne képp ko xam mën nga ko jëfandikoo, mën koo def rek mën nga daal di koy def kàttanu suñu borom subhanahu. bu ko defee njariñ la moom danga ko daal di gis. mu doon lu am solo. ñu ngi leen di gërëm di leen sant ci topp gi, di wax ngeen gën di wéy di abonné wu, waaye di partage vidéo mbokk yi ñëpp ñu si jot ci jariñu. teral asraar yi jaaro yi yëpp am na, kuy toog rek boonu wooye inshallah danga si mën a am. jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.